Sénégal ziar naa leen màggal naa leen di leen jox seen wàccuwaay ma leen di ñaan ngeen partagel ma vidéo bi le maximum. ci xibaar doomu njiitu réew mi nee na tant que Sonko génnul réew mi wala mu dee wala mu dem kaso moom bu tëddee du nelaw. xëy na moom moo xam li mu def wala li baayam def wala li yaayam def ba mu jaral ko loolu waaye na ko leer ne lépp lu mu ko jaral ñun askan wi jaral nañu lu ko ëpp. bu ngeen bàyyee xel lu toll ci ñaari at jëmmi doomu njiitu réew mi bëri na loo xam ne moo koy doxal ci réew mi lu jëm ci recruter ay nervi ak lu jëm ci yombal digganteem ak baayam ci yenn workat yi nga xam ne ñooy wor askan wi. ñenn ci ñoom ñii di ay mbër ñii di ay rappeur ñii di ay musicien mbalax ñii di ay fecckat bref ñi nga xam ne dañ leen woowee ay porteur de voix wala ay influenceur ci réew mi. moom doomu njiitu réew mi bokk na ci ñi yëkkati ay koppar yu takku di leen ko jox. waaye xam nga ndaw bu yeewoo musul liggéey ndaw bu yeewoo xamul nu ñuy ñaqee alal yomb ko lool ba noppi teg ci mu mën di yónni ay moroomu baayam ci biir moroomu baayam yooyu am na ci ay ministre am ci ay député am ci ay magistrat ba pare teg ci tamit am ci ay commissaire de police. moom doomu njiitu réew mi moo leen di digal ñuy def moo leen di tere ñuy bay. dafa dem ba yaakaar ne moom doomu njiitu réew mi moom sax moo mujjee doon njiitu réew mi. waaye ma ne ko yow doomu njiitu réew mi li sa baay jéem tële sa yaay jéem ko tële boo ko réussiré dina ma jaaxal lool ndax sa baay moo sacrifié ëllëgu ndaw ñi ànd ak ay ñoñam sàcc alalu réew mi. sa yaay tëgg kompaloo Sonko Adji Sarr wëlbatiku tëgg kompaloo Mame Mbaye Niang Sonko. ndegam ñoom ñoo ci amul ndaw ba fii may wax ak yow doomu njiitu réew mi boo ci mënee am ndam dina ma jaaxal. duñu nangu nag sa baay sacrifier suñu avenir baay ba pare yow doomu njiitu réew mi nga bëgg ñëw sacrifier ñun suñu avenir duñ ko nangu. jàppal ne projet la ñu am te di ko doxal te képp ku nar a dox suñu diggante ak projet boobu dinañ la jógal.